waaw salaamaaleykum mbokki internetu Dak Médina ñoo ngi fii tey ci Rey 43 angle 30 ñoo nag fekk fi suñu international sénégalais une fierté médinoise une fierté sénégalaise El Hadj Malick Diouf El Hadj yaa ngi ci Dak Médina sa chaîne locale bi ñu bàyyi la nga nuyoo. ñu ngi leen ziar bu baax di ziar waa Médina Gueule Tapée Fass Colobane di ziar waa Touba tamit ñu ngi leen di ziar bu baax alhamdulilah. leen wax ni kontaan nañu baax ci seet bi. nga tudd Touba ñu nekk tamit ci safar ñu ngi à 10 jours màggal gi nekk presque 10e wala 11e jour safar ñu fekk la fii nag tey nag nga yëngu ci yoonu murit lan nga ciy wax. waaw kontaan rek di sant suñu borom tamit ba mu ci bàyyee ñu fekkaat ko donc yoon la tamit ñu jëmal bis bi bu baax sax te waajale ko màggal gi donte màggal gi gën a important waaye tamit amal ñu mën nañu fi bañ a fekk moo tax ñu jël suñu la ñu am yëpp daanaka di ko def si sabar bi pour préparer màggal gi te kontaan nañ ci tamit bu baax a baax waaw. kon ñëpp ñëw wuy si la nga def sa base bu rëy ne nit ñi kaay sant la ma sëñ Touba kaay gunge màggal gi lan nga ciy wax. waaw waa Daaru Salaam la daanaka fii lañ juddoo daanaka siège bi tamit fii la nekk siège daara ji donc chaque année dañuy jàpp benn guddi àjjuma boo xam ne day tombé ak daara gars yi def ko safar ren nag mu fekk ma fi. moo tax mu gën a kiiwee ni xam nga yoon murid moom daa yéeme du ndaw moo tax ñu defee ko ni daanaka waa koñ bi moom amuñu seen fay daanaka ñoom ñëpp lépp lu ñu xew la rek ñoom ñëpp dañuy daal di génn moo tax it ñëw nañ te incha allah yàlla na def jàmm ba bis bi am na jëmm te daanaka ñëpp ñëw nañ alhamdulilah waaw. su la fekkul fii nan nga koy dundee ci biti extérieur wéetaay gi nga xam dëkk bi nu muy jaxee Touba nu muy jaxee. waaw non. si xol rek laay wax man comme bii passé London la ma fekk te jàppoon naa ne sax maa ngi Touba de ndax foofu moom gars yi ñu ngi ko doon màggale moom daa yéeme trop nit ñi bari nañ te gars yi am nañ Pastef te ñëpp ñëw nañ wuy ci bis bi xam ne bisu màgg la moom bisu màgg la waaw ndax jàmbaar ji moom bisam moom du ndaw mu ngi noonu moo tax fépp fu ñu mënti dem rek donte yombul nag ku sañoon mu fekk la Touba waaye tamit ñu on n'a pas le choix donc fu mu ñu fekk rek daanaka dinañ ko jëmalee foofu waaw. da nga imprimer sa marque ci yoonu Serigne Touba club boobu mënti dem say jour ay coéquipier même suñu dul julli sax di nga leen imposer si sujjóot bi café Touba gi julli jumaa bi tamit baylaati mën nga ñëwaat tey sa marque boobu nga xam ne imprimer nga ko ba nga xam tam xamee na la ko. waaw du loo xam ne dañ ko forcer c'est loo xam ne de naturel la daal du luñ forcer depuis jeune bañ nekkee xale daanaka si lañ tàggat kuréel geeg daara ji parce que fi ñu juddoo nii fa la mos a nekk fii la mos a nekk suñu waajur tamit si lañ nekk donc wax fépp fu ñu mën di dem rek jarul ñuy changer amul complexe amul dara ñu daan dundee avant moom la ñu continuer dundee ba bis ba ñu fi jógee daal incha allah waaw. café Touba ngi nag. non café Touba kay moom mënul ñàkk non mënul ñàkk loolu kay lu ñuy naan la moom loolu kay lu ñuy naan la te xalaatuñ ko bàyyi waaw. baylaatu ajjuma yi tamit. chaque jour rek soo demul entraînement moom ngay sol demee ko jumaa ak yooyu mun nga si ñëwaat tamit chaque jour rek yaa ngi imprimé marque sénégalaise bi ak bëgg sëñ Touba. mais Sénégal la ñu am képp kuy dem moom daanaka te fépp fuy dem Sénégal lañ fay représenté ndax moom drapeau moom daanaka du lal suuf te baylaat gi yëpp boo xoolee ñu tàmm nañ ko moom chaque àjjuma moom boo xoolee moom la ñuy sol dem juma guddi àjjuma moom daanaka ñun dañ daan répété 7 jours sur 7 sax laay mën a wax te yëpp répété moom doo fa dem di sol yëre tubaab moom waaw moo tax it kon. rawatina jour àjjuma te bokk na bis bu gën a mag ci yoon l'islam donc moo taxit àjjuma bu jot moom dañuy sol yëre Wolof waaw. nga am tamit ci ñu ba tey ci yoonu murit gi sëñ Mamour Mbaye mu ngi ko fi wax léegi sànq tamit ci kuréelu Londres gi te da nga ñëw tamit wane fa sa bopp tamit bokk ci kuréel gi ànd ak ñoom tam mun nga ñëwaat tey ci kuréel googu nga xam ne tey Londres googu. kuréel Londres moom daanaka ay nit ñu baax ñoo fa nekk nit ñoo xam ne ñu yaatu lañ ku ci mel ni. jëriñ Fawzeyni jëriñ Sëñ Tàkko ñëw mën a lim bari na lool te boo ñëwee dañ la yaatal te yoon Sëñ Tuubaa mu ngi mel ni daa yéeme lool mun nga bañ a gis nit ki sax mun ngeen bañ a xamante waaw mun ngeen ko bañ a xam ci aadama mun ngeen bañ a xamante waaye jour bi ngeen daje rek pas-pas yi daje rek daanaka day mel ni ku ñu xamante ay 30 ans ak 20 ans yooyu noonu waaw noonu la demee nag yoonu murit mu ngi noonu te ñëw nañ yaatal nañ la te heure boo fa ñëwee tamit sa kër la ñoom daanaka ñoom amuñu yaa ngi doog a ñëw amuñu yàgg nga fi waaw da ngay dox si ndigal rek daanaka voilà nga xam ne di ngeen mën a ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa noonu la demee. sànq Mame Mor Mbaye dafa taxaw mu ne ku nekk Sëñ Tuubaa am na lu muy def ci yow moom am na lu muy def ci yow Sëñ Tuubaa lan lay def ci yow. waaw du alal du dara Sëñ Tuubaa moom mooy li ñuy wax rek moom du ñëw naan damay def si nit alal ak yooyu moom dañuy def si njub daal
waa njub daal parce que lu ëpp importance daal la def si ñun mooy jaamu yàlla du ay alal ak mbirum àdduna yooyu loolu amaana wërsëg la rek bu suñu borom jox waaw mais Sëñ Tuubaa moom daanaka njub daal daanaka moom la ñuy ñaan te xam nañ ci moom lañ ko mën a amee waaw suñu borom ci moom la ko mën a jaarale mu def ko si ñun ñu mën a jub daal. une personne particulière koo xam da nga xam ci yoonu Sëñ Tuubaa ci bëgg Sëñ Tuubaa tamit ñëpp naw ko ci parce que ñu bari ñu fi ñëw ci yoonu Sëñ Tuubaa la ko xam muy sa yaay man bii moo ko fekkee daf ma ne ko ban numéro laay bind mu ne bindal maire bëgg Sëñ Fallou lan ngay wax sa yaay yooyu tey. jàmbaar la de. Sëñ Tuubaa non dafa yéeme de moom waxuma la yoonu murid sax waaye daanaka li muy def si ndaw ñi rek ak lu mun a joxe lekk loolu rek daanaka bu dul woon yoon bi sax daanaka dina ko mën a kii rawatina nag mu nekk ci. te yàgg na te puisque daara ji yàgg na depuis sama koo xam ne Abdoulaye moom moo topp suñu taw te moom la daan boot di ko yóbbu daara te kon daanaka loolu jiit na suñu juddu ñun mënuñu expliquer lépp mais moom yàgg na ci yoon bi loolu sax waaw ba nii mooy jëwriñ daara ji mooy jiite lépp daanaka bu màggal ñëwee donc loolu rek sant loolu rek war na tax ñun waruñu wàcc yoon waaw loolu rek war na tax waruñu wàcc yoon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool soxna mu Sëñ Fall. noonu lay gëwee de kontaan nañu bu baax. ok Lamine. ok ñëpp ku ne El Hadj Malick Diouf day wax El Hadj Malick Diouf bëgg xasaay. ban xasaay Sëñ Tuubaa moo di daaneel. non yëpp kay. yëpp daanaka non day jafe waaye ñun moom daanaka astafurlah bi yooyu daanaka astafurlah bi tufat ak yooyu yëpp moom daanaka ñu ngi si. waaw yooyu yëpp moom ñu ngi si moom daanaka xas moom daa bëri te yéeme benn ndaw si moom boo si gën a gàtt rek moo la gën a yéeme daal waaye noonu la demee donc ñu ciy yéeme nekk rek. dañu gis ci internet bi ngay woy xasaay ba taanu leer loolu la ñuy wax ci kii bi ba tuur xéewal. yooyu doo ko xam yooyu moom bu ñëw moom du tàggoo yooyu bu ñëw bu tàggoo si xol rek la waaye du jógee si xol moom ci xol rek lay dellu moo tax waxuma la daanu sax waaye. dina tax nit ki jël lépp lu ma am ñu maye ko naan ko sant la rek bañ si yàlla xiiree daal waaw kontaan nañ bu wax. tey rek dafa am benn question bu ma jaaxal ak équipe nationale tamit quoi. ci sa naturalisme ak sa teeyaay chaque jour dama koy seetaan ci net bi plastique yi ngay demee entraînement lan la yëfu booy Medina bi boobu ba tey la wala. pas booy Medina mais dafa nekk loo xam ne ñun yàgg nañ ko def bu may génn sax daanaka lu may ñëw fii bari moom lay sol. pour ma rek am na ñu si bari ñoo xam daanaka dañ koy sol yu mel ni pare sama mag donc moom tamit daanaka yu si bari dañ koy sol lu naturel la rek donc du yooyee tax nga changé moom daanaka plastique moom loolu moom daanaka du dara de lu ñuy sol rek la waaw moo yeneen dàll yooyu yam waaw loolu la kontaan nañu. ñu duf si nag bi yëpp xaju si cin bi ban message ngay adressé Sénégalais ak murit tamit ci yoonu ci màggal gi nga xam ñu ngi si jëm. waaw ñu waajal ko rek waaw je pense que ñëpp pare nañ de moom ndax waajal màggal kenn du ko waajal léegi. war nañ ko waajal bu yàgg kon ñëpp pare nañ ñu dem ci jàmm yàlla def ñu màggal ko si jàmm voilà lépp lu ñu fa ñaan rek suñu borom nangu ko ci barke Sëñ Tuubaa incha allah. tamit gis nañ ko safar gi tamit ñi si jàpp ñoom ñëpp tamit ñaari loxo mooy takk sër safar gi gis nañ ñi si jàpp tam ma jox la tam nga tax ay kàddu sant ak këram. waaw non waa koñ bi kay ñoom amuñu seen fay comme ni may wax rek man mënu ma leen fay mun nga luyee ñëpp waaye nit moom doo leen luyee te. ñoom ñëpp ñu ngi si moom ñoom ñëpp ñu ngi si maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax du ma lim waaye su ma lim damay jum mais ñu leen di sant bu baax ñu nekk si togg yeeg café yi suñu yaay yeeg rakk yeeg suñu moroom yi tamit si sant sama ñi may àndal ñoom tamit ay jàmbar lañ te ñu ngi si liggéey bi démb rek ñu ngi ko doon waajal liggéey bi yëpp daanaka lépp mat na donc alhamdulilah ñu ngi leen di ziar bu baax. di ko sant di ko gërëm mu nekkoon El Hadj Malick Diouf jëwriñ borom café gi tamit vraiment tamit borom studioti di ko defal tubaab yeeg ñoom ñëpp El Hadj ñu lay sant di la gërëm di la ñaanal tamit bonne chance et di la souhaiter plein de réussite tamit pour les séances futures voilà merci beaucoup jërëjëf waa kay.